jullit yi mbokk yin bokkal di sant yàlla subhanahu wa taala. mbokk yi ñu ngi sant suñ boroom mi nga xamante ni moo ni ñun xeetu yonent bi alayhi salaatu wassalaam duñ deñ di nekk ci yiw du nekk di gën weneen xeet wu dul ñun li feek ñu ngi xam li tax ñu tànn ñu génn ñu ci biir xeet ya jiitu woon defal ñu mbagar fegg boole ñoog Mustafa alayhi salaatu wassalaam. borom bi nee na ci suuratu Ali Imran dama leen a génne ci biir nit ñi ngir ngeen di digle njekk mooy lépp lu baax ak fu mu baaxe ngeen koy digle te di ko joxoñ waaye ngeen di tere lu safaanu ak fu mu safaanoo. kon yàlla jagleel na xeetu yonent bi xéewal gum jagleelut ña ko jiitu woon waaye xéewal gaa ngi aju ci nangoo digle maaruuf nangoo tere munkar. li feek ñoo ngi digle maaruuf di tere munkar xayriya googee muy ngëneel gën ñépp di nekk ci ñun. di julli ci ak sëlmal ci Mustafa alayhi salaatu wassalaam moom mi wax ni li gën ci jihaad mooy jàkkaarloog buur bu jeng gu nekkul ci dëgg moom buur ba nga ne ko fii nga teg sa loxo du foofa. yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na jihaad gi gën ci jihaad yi gannaaw bi ñu demee Badar ak Hunaynin saxaaba bii mu ko doon wax nag bi mu ko koy wax moom sababul wuruut bi dafa teg tànkam ci diggalu fasam di waaj a dàq ngir dem xare di ko laaj ana lu gën lii may def mun ko baax na lool waaye dajante woon ak buur bu jeng ci aw askan nga jàkkaarloog moom ni ko yow mii de nii nga nekkeek askan wi jaaduwut te seet ca yàlla rek ca ba nga koy wax. nee na kooku bu ko buur ba rayoon sax mook Seydina Hamza ak Seydina Xaalid ibnu Walid fan yi dëkki ëllëg foofa jëmm joojee waxoon buur ba loola ba buur ba mer ba rey ko foofu lay dëkki ñoom ñooy bokk appartement. kon wax jooja ju rëy la mooy jàkkaarloog nguur ak wala buur bu jeng nga ne ko teggil sa loxo. mbokki jullit yi digle ak tere am na ngëneel yu bari yu ci nekk. borom bi nag subhanahu wa taala ci digle ak tere la wax ni jullit piir yi ci la ñuy rawante ndax kat jullit bi ràngoo digle ak tere nee na jullit boobee na ko leer ni imaanam mu ngi mat sëkk imaanam mu ngi dëggu lool. ci la wax ni jullit yu góor yi ak jullit yi jigéen ñi dañuy yilifante seen biir ci kaw yilifante gi mooy ña nekk ca kaw nañuy digle njekk tey tere ñaawteef. baaduhum awliyaau baad ñenn ñi ñooy yilif ñenn ñi waaye ñenn ñi ana nu ni yilifee ña ca des bu naree jàdd ñu ni buñ tegee seen tànk ñu leen waaw góor. ya'muruuna bil ma'ruuf wa yanhawna anil munkar. mbokk yi ab dëkk ko fa gis ay ñaawteef taxaw ca temm di ca wax sunu boroom bu ëllëgee bu dee duma way def ñaawteef ya ña doon wax ak ña doon naqarlu duñ ca bokk. moo tax jug taxaw digle njekk ak tere safaan dana muccal nit ci alkande gay ñëw ëllëg. borom bi nee na ñii de maa leen duma la tax ma duma leen danoo seetaan ñii de maa leen muccal la tax ma muccal leen danoo wax ba wax jotee danoo jëf ba jëf jotee danoo naqarlu ba naqarlu jotee. muy anjayna allazina yanhawna ani suu ak wa aqasna alladina zalamu ñaar la bokk. dani ñii maa leen muccal ndax ba tere ñaawteef jotee tere nan ñii nag maa leen téyel dumaal leen seen sama bopp ndax lan la bisa ma kaanu yafsiquun li ñu def dafa bon lool li ñu def dafa yées lool. mbokki jullit yi borom bi ma ngi leeral ni aw xeetu ku askan du leen teg mbugal mukk ñoom xeet wa ak askan wa li feek seeni boroomi xam-xam li feek seeni imam li feek seeni jàngalekat li feek seeni giddkat li feek ñépp ngi jug taxaw waajur yi xale ya li feek jàngalekat ya muy professeur ya ñépp jug nan taxaw xam seen responsabilité ci jéem a defar dëkk ba régulateur yépp jug taxaw régler situation dëkk ba. nee na li feek looloo ngi am ci aw xeet loolu ma mën naa tooñ ma mën koo muñ. nee na xeet wi ñi war a jug yore kàddu gu ma leen dénk li feek ñu ngi jug taxaw naan du noonu li feek looloo ngi am ñoom ñi ma dénk sama kàddu dénk leen sama doole li feek ñoo ngi wax duma xeet wi. mafhumul muwaafaqa am na mafhumul muxaalafa ci usul
bu nekkoon duma leen duma li feek ñoo ngi wax lan ngay dégg ci ginnaaw ña war a wax buñ waxatut ba duma du am wa ma kaana rabbuka li yuhlika alqura bi zulmin wa ahluha muslihun li fekk ahluha muslihun ñi war a taxaw ñëpp kenn ko ne lang ci am ci sa responsabilité taxaw nga ci nee na wa waxeet de lun ma mën a def ci tooñaange li fekk waxkat yaa ngay wax di jajj di waare di gindi di leeral li fekk ñépp a ngi koy def kenn ko ne na sa niveau toll nee na bu boobaa du ma leen teg mukk wenn tiis ndax ñay defar lay rus waaye kon mbokk yi ndekete ñun ñëpp ku dib jullit am nga responsabilité boo gisee lu jaadu cib réew na nga jug taxaw lang ca man fa mu toll nga taxaw ca temm wane ko ca ndax bu ëllëgee borom bi subhaanahu wa taala dimbali la yonent yàlla luut alayhi salaam yàlla bi muy mbugal góor jigéen ñi daa ñëw ba këram ni malaaka yi demal ba ca kër luut nga ne ko na xelam dal moog ñim àndaloon doon manifesté wu ngir góor jigéen jóge fi wa qaalu laa taqaf wala tahzan inna munajjuuka wa ahlaka illa imraataka kaanat min alqaabirin kon laa taqaf bul ragal wala tahzan bul jàq bul tiit inna munajjuuka ñun ñoo lay protéger ñun malaayka yi inna munajjuuka ñoo lay protéger waaye wa ahlaka ñi nga àndaloon doon manifesté wu ñi nga àndaloon doon naqarlu ñaawteef gi am ci dëkk bi waaye nag am na ku ne ci sa biir kër bokk ci sa njaboot kooko duñ ko protéger illa imraataka kaanat min alxaabirin sa soxna soosu moom mënuñu koo protéger kon ndekete ku nekk ci mbir taxaw ca nang ca war a taxawe borom bi ëllëg dana la boole ca ña nga xamante ni ñan yi muccal lan bu la naqari yàlla amee ba yàlla di wàcce ki mbugalam yéen yàlla musal ñu ci waaye mbokk yi war a wax ta waxoo mën a jëf ta jëfoo mën a naqarlu ta naqarlu woo ci ñaaw ti fuy dox ci askan borom bi de yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na yàlla dañuy war a wax ta waxuñu ñi mën a jëf te jëfuñu ñi mën a naqarlu te naqarluwun bu yàlla dee duma du ba kenn abu zarrin al xifaari nee na maa dégg rasulallah yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di wax ne nit ñi de saa yuñ seetaanee tooñkat di ko gis muy tooñ te jàppuñu ca loxo ba ni ko baal tooñ nee na buñ jàppul ca loxo ba te mënoon a jàpp ca loxo ba jàppuñu ci ni ko baal tooñ ak tooñkat ba ku mën a doon ak tooñkat ba ku ko mën a jur li feek ña mën a jàpp ca loxoom jàppuñu ca loxoom ni ko baal tooñ bi ku ko man te defoo ko nee na bu yàllay duma ëllëg ci yow lay njëkke inna annaasa ida ra'aw az-zaalima falam yaqusu ala yadayhi buñ gisee ab tooñkat mën a téye loxo bi ni ko baal tooñ te defuñu ko ñoom ña ko man bu yàlla dee ñëw ëllëg ci seen kaw lay njëkke yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa nettali hadiis bu raglu kenn ci soxnaam yi soxna si dañu ko ndax yàlla mës naa alak ab dëkk te fekk gaa yu baax yaa ngi ca biir mun ko bari na lool dëkk yu yàlla alak te ay gaa yu baax a ngi ci biir mu ne ko bi ma halaku lan la leen alage ci lan lan alkoo ñoom bi ma halaku gaa yi yàlla yooyu lan ci lan lan alkoo te woohumu saalihun te ñoom ñu baax lan ñu yiw lan lan la ko ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam tegal dani ko keroog bi muy yónni jibril dani ko ibda bihim njëkkeel ma ci ñoom ibda bihim njëkkeel ma ci ñoom ndax jibril dafa taxaw ni ko diwa nga fa yow rek la gëm diwa nga fa guddig bëccëg du fanaan la ndax yow mun ko ibda bihim njëkkeel ma ca ñoom jibril ni ko bi ma lu tax may njëkke ci ñoom mu ne bi sukutihim wa tahawunuhim seen noppi gin war noppi te waruñoo noppi te joxuma leen fu nuy noppee ak doyedal gin doyedal li ma metti ci pénc mi te waxuñu ci looloo tax nga war a njëkke ci ñoom ñi ci des xaar seen wàll allahu akbar bi sukutihim wa bi tahawunihim njëkkil ma ci ñoom bi sukutihim wa bi tahawunihim ala al munkiril wal fawahish lu bon li ne ci dëkk bi ñu waroon ca waxta waxuñu ci mu ni kon njëkkal ma ci ñoom mbokk yi Xusayf ibnu Yamaama radiyallahu anhu noonu la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxaatee war a wax waxoo war a jëf-jëfoo mettit wi ci nekk ak danse gi ci nekk ak ku ci mën dara Xusayf ibnu Yamaama nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daa taxaw ci seen biir naan leen la ta'muranna bil ma'ruf wala tanhawna anil munkar aw la yusikanna allahu an yab'asa alaykum iqaaba
na ngeen digle njekk ba mu jotee te ngeen tere safaan ba mu jotee balaa yàlla ñëw mbugalam bi mu koy daj ñépp ci yéen. ñu ni ko ña féetewoo jàkka jaag nawaafil yaag wirdu ya nag mu ni baadu ci yéen la naraw njëkki. sallallahu alayhi wasallam ni ko danan dem ba toll ci seetaan summa tad'uunahu fala yustajaabu lakum da ngeen toog ci der yi di ñaan yor kurus yi waaye yàlla kenn lu dul wuyu ñaanam ndax da ngeen a seetaan lu mëtt a seetaan. kon ndekete seetaan lu mëtt a seetaan day perte loo réseau. summa tad'uunahu fala yustajaabu lakum dañuy ñaan waaye du nangu ñaan ci lu tax waroon a wax ba wax jotee te waxuñu. sallallahu alayhi wa sallam mbokk yi nee na askanam wii danoo mel ni danoo nekk ci biirub gaal. ba léegi hadis bi Nu'man ibnu Bashir moo solo hadis bi nee na askan wi danoo mel ni danoo nekk ci gaal. gaal gi di ñaari wàll am ñu ne ci kaw am ñu ne ci suuf ñi ne ci suuf buñ soxlaa naan dañuy yéeg ba ca kaw doog a mën a naan. bis ñëw nag ñi ci suuf ni tee ñoo bënd suuf gaal gi tay yi yéega ci tey naan. bin ko naree ña ca kaw daal ni seen wàllu bopp dong de la ñuy bënn nan ko bàyyeeg ñoom nara seetaan. yàlla yebal jibril ni ko waxal ma ñooñu nar a seetaan ida tarakuhum wa ma aradu halaku bun bàyyee gaa yi lii ñu nar ak lii ñu bëgg gaa ya danan alku ñoom ñi ci kaw danan alku waaye nag wa in aqasuuhum najaw wa najaw jamia waaye buñ téyee loxoy gaa ya danan mucc ñoom ñi téye loxo gaa ya mucc. kon lan la hadis bi jàngale ndekete ak gaal kon bu ca ay nit bokkee mu nekk safinatul mustaraka gaal gu nu bokk kenn ku ne am ca wàll kenn ku ne nang ca toll nang ca taxawe. yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na kenn tëlewut yonent bi nee na li xew ci dëkk bi xale bu jigéen bi sol lu jaaduwul ci koñ bi kenn tëlewut pour mën a wax ca moom. baar bi ci koñ bi kenn tëlewut ki dul fanaan seen kër ngir tongo ki waajuram kenn tëlewut waaye kiy jël alali nit ñi tamit kenn tëlewut médecin bi nekk ci biir hôpital bi sàcc jumtukaayu malade yi kenn tëlewut waaye état bu nar a duma aw askanam tamit kenn tëlewut. yonent bi nee na alayhi salaatu wassalaam ku yàlla dénk loxo nga mën a téye ci loxo dumakat ni ko baal duma yi nee na waaxul ba ca loxo ba ngan ko baal duma yi. kooko loolu nag niveau la ku ca àggul na nga bàyyi yegg ña ca yegg ci loxo téye ni ko baal ku ca yeggul na nga ko bàyyi yegg ña ca yegg. muy benn étape ñaareelu étape ba mooy munoo jàpp ci loxo ni ko baal na nga fexe ba sa làmmiñ wii nag bu mu selaw na làmmiñ wii toll fu mu toll di wax li xew ci dëkk bi tan war cee wax. fabi lisaani mooy bu làmmiñ selawati waaye ku mënut làmmiñ wooy waxe te mënoo jàpp loxo ni ko baal sa xol bii nag na yëg ni lii xew moom metti na ma. ñetti yii ku ci yàlla sédde benn ëllëg luy xew da nga ca mucc waaye ku xolam maasut ci li xew ci dëkk làmminam waxut ta mën a wax loxoom teggi laalut ni ko teggil te mënoon a teggi yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na bu dee ñëw ëllëg kenn ci ñii du mucc. allahuma fashhid lana yàlla ñu ngi ñaan nga seede ñu ñun nag bi wax jotee wax nanu. allahuma fashhid lana yàlla ñu ngi lay seejaloo ci minbar bii ak ajjuma gii bi wax jotee wax nañu. ñu ngi yëgle ni wax jot na ku mën a wax waxal jëf jot na ku yàlla dénk jëf-jëfal naqarlu jot na ku yàlla dénk xol buy dund ku yàlla dénk xol buy dund naqarlu jot na. ku xolam dundul nag munta maas. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ñu joxoon ndigal li ku nu tooñ jàppale leen ko ki tooñ tamit jàppale leen ko. diggal yonent bi sallallahu alayhi wasallam ku nu tooñ jàppale leen ko ki tooñ
jàppale leen ko. saxaaba yi ni ko ki ñu tooñ moom jaaxaluñu waaye kii tooñ moo ñu jaaxal. unsur aqaaka zaliman aw mazluma. ñu ni ko fa kayfa nanduru zalim, naka la ñuy jàppalee aji tooñ. mu ne ni ngeen di dimbalee aji tooñ, ku mer du dese xel. yonent bi loolu la wax dañu ku mer du dese xel. al ghadibu kal junun, nee na aji mer mook dafa yam. laa yadri ma sa yafaal, du mës a xam lu muy def lu mu. kon nag dem leen ba ca moom ngeen jàppale ko bala koo mer maa dugal ci lu koy alak. ngeen jàppale ko dimbali ko ni ko téyel sa mer mi te ànd ak sa sago gi. nee na noonu la ñuy dimbalee aji tooñ. téyel sa tooñ gi, téyel sa mer mi te ànd ak sa sago li. ki nu tooñ nag ñu ñëw ko yëgal ko ni ko dan laa tooñ ba mu yëg ni dan koo tooñ ñun ko waaye nag wax na noo ki la tooñ, wax na noo ki la tooñ, nee na bana lépp na sa xel dal. nii la ñuy dimbalee aji tooñ ak ki nu tooñ. mbokki jullit yi,